yow sànq bi ngay nekk ci kër gi parfum bi nga doon xëy ak bi nga génnee duggaat si ni parfum bi bokkule yow foo jaaroon. yow Fanta yow foo demoon laa wax. man ngay yem may ma tuuti. Mon cœur, oui, ne te passe pas. Fallou Thiam may ma sama jàmm yow dégg. Je suis fâchée contre toi. Mon cœur ne parle plus avec moi. Je suis fâchée contre toi. waaw mon cœur balaa ngaa mer doo ma déglu sax xoolal dama génn si biti découvrir benn parfum bu neex boo xamante ne Black Sense non bébé ñamal parfum xoolal man bii laa ñam léegi Black Sense pour am na parfum man jëndaaleel naa la sax mon cœur balaa ngaa mer doo ma laaj sax xoolal xeetu parfum rek ñëwal balaa nga maa mere sax doo ma laajte ba pare. waaw mun ko lii neex na de. neex la def torop mu ne. ok loolu moo tax mun ko yow sànq bi nga duggee xet bu neex nga am. mun ko lii moo ko ci bëgg nooy def. lii société bu tudd Sky Cosmétique ñoo koy defar. loo may wax ni. bépp boutique buy jaay parfum. boo duggee nga laajte Black Sense pour homme pour femme ñu jaayal gis nga man bii laa parfum léegi moo tax sama xeetu parfum saa. mun ko lii neex na de. torop mun ko lii j'adore. Black Sense. meilleur. Mon cœur. Mon bébé l'amour. sama verre yi ma tegoon fii nii gisoo ko ah parce que depuis sànq maa ngi koy wër bébé. day mer rek lan nga merati la laa dafa di defuma la dara damaa kuul jàpp sama bopp ana verre yi ma tegoon fii. man de damaa yoroon 25 millions rek xalaat ne war naa la ko mën a jëndal lépp surprise yoo xamante ni prix bi 25 millions lay doon. 25 millions man yow ci kër gi 25 millions ngay yeewu may yeewu 25 millions ci kër gi Fallou Thiam ana 25 millions yi. Binta ana verre yi. verre yaa ngi ni. boo ab verre doo amoo tàggoo. loolu naa laaj naa la verre yi. jugu 25 millions. non. ñu koy tëdd waale ci kër gi. non wóoru jugu. waaw dama toog feenee xalaat ne. su ma yoroon 25 millions dinaa la ci defal surprise. yow fooy defal surprise yow. mon cœur. bébé temps yi dëkk bi tàng na. jaay la su boobu léegi maa ngi ci tali bi di xurtu dama sonn. nga jël sa tànk yi ndayee la ko tali bii. yow Fallou Thiam yow nee nga yow doo bàyyi dox. bébé man li ngay wax nii boo xam ne ko xam la bëgg. café. wàccee sama coono même mu wéeru nii nga dem waañ bi defaral ma café. man maa lay defal café nga dem taxawaal ji ba nga ne man maa lay defal café. maa ngi yow ba foofu. toogal foofu. saa yi tàmm nga nag su ma waxee ngay diiranteeg man mëgg di ma jaay bandi di ma jaay këlsa. leen laa lay xamal mooy. bis boo ma defaralul café. samay tànk mi ngi ci ñaareel de. Fallou Thiam dégguma bu baax. ma ne ba xam bëggoo café. bii du yooyu de. bii du yooyu Fallou Thiam bii du yooyu. bii du yooyu de. li ngeen mu ngi làmb te du ngeen day. non du ngeen day. sama princesse bi lan la. princesse lan la looy jooy. dañ laa dóor. dañ laa saa. loo bëgg. te laa bëgg. Màdd. mais fan laa wutee màdd heure bii. jaaykatu màdd yëpp wàcc nañ. fan laa mën a ko. Asia seen màdd day jaay màdd yu neex. jox ma seen numéro ma woo ko. 77. 77. 656. waaw 556. 0950. waaw noppi alors. waaw seen màdd Asia. dimbale ma nga livré ma màdd pour sama jabar mi ngi fii di jooy nee na. ah yaa ma koy livré. waaw d'accord merci beaucoup. ok merci beaucoup. non seen livraison gaaw na fi seen màdd. merci. seen màdd indil na la màdd. waaw. mango. waaw. voilà ak kuddu. ak kaani. waaw mun ko ñëw seen livraison bi sax dafa gaaw. merci mon cœur merci. def si xorom nga may ma.
non non saf na ni. kon man ko dama. yow ani góor ak lekk bàdd yow yaa torox. man maa torox. nice. 5 kilos mburu ngeen di lekk. ay Fallou Thiam. mais lekk liggéey la dañ lekk rek. naa pas le choix. yow li yëpp yow yaa ma ko yóbbee. ubbi. rek. macaroni. oui ma jëlal benn kilo bi. dagal ci bopp bi ba ma ak beneen kilo bi. comme nee nañ na jeex foog mu jeex. J'ai du mal à imaginer ce gars. Cédric. Binta. waaw. taamu suur naa de. bu dee lii lañ nar a lekk chaque jour. waaw. saa bu ñu xëysee. waaw. mu bàyyi na. man sama leen njëkk a bàyyi Fallou Thiam parce que lii mënu ma ko continuer. sama yaay nee na lii da jeex bu dee lii jeexul ne la xam ne bu dëgg la lii da jeex par force. yii. ay Fallou Thiam fii lii fan lañ koy waxi ji ay Fallou Thiam li ba zaaru liggéey la Fallou Thiam. wuy ma comme bi ñu ñëw ànduñ. instant yii na ku nekk gérer sa bopp rek. Ah. lekkal li nga mën a lekk ma lekk li ma mën a lekk. Fallou Thiam. teel na jeex. gérer la doy na. Fallou Thiam doy na waa. mais mën na lu ma de instant yii suur naa de. man Fallou Thiam lii moom man damay daal di dem. li tamit da jeex su ataay bàyyi ñu. soow ak ataaya Fallou Thiam. soo ak ataaya de soo ataaya la wax te ñii dañ ñoo bëgg a rey maa ngi ñibbi. man kay doo ma fi bàyyi waaye. foo leen jëm taxaw leen dama leen naan lii da jeex comme yéen nee na rek ne leen ma lii da jeex. Wally Seck nu mu mujjee police dasa dama leer. Badara Gajaga jotul mu ñibbi ci këram. dasa dama leer moom bébé. tey sa plat préféré laa toggal. cu au boulet. añ bi pare na taaj naa añ bi lañ dem nga añ bi. Fallou Thiam. añu ma. añ bi mooy wax lan. suur naa. aw ma envie lekk. waaye tey bëgg nga kontaan. moo tax ma ne la bul togg man maay togg. ma ne ma dugg si waañ ñu toggal la ba pare nga ne añoo. loo añoo. Fallou Thiam xoolal wax ju bëri ji du ma bëri stress ak lu ma metti ba pare yow nga nekkaat fi di ma yokk ay waxi añ ak waxi reer comprendre nga. Fallou Thiam sama entreprise bi Fallou Thiam sama entreprise bi Fallou Thiam doxul Fallou Thiam aw ma ku ma jàppale sama entreprise bi aw ma kenn ku ma siy jox ay conseil maa ngi nii toog man kese. waaye loolu moo tax nga ni añoo. wuy ma xanaa xamoo ne affaire entreprise MBA groupe moo ci gaaw. MBA groupe nan la ci gaaw ma fa ne MBA groupe seen influenceurs yi rek la fi nekkal. yow da ngaa jàpp ne MBA groupe influenceurs yi kese la fi nekkal. non yaa ngi jum. MBA groupe dafay nekk pour yow mi nga xamante ne da nga am projet. nga bëgg ku la accompagner. bëgg ku la defal communication. gérer la sa projet. defal la plan de projet. gérer la lépp ba sa place mat. defal la sa gestion. lépp loo bëgg bépp projet boo am ci àdduna rek. MBA groupe moom mooy solution bi. ko si je comprends bien MBA mooy seen influenceur. te yow nga contact bi. kon Fallou Thiam nañ gaaw daw léegi dem ci Momar mu jàppale ma ci projet bi. non balaa ñoo dem da ngay añ ba pare. fa ne jër naa añ. na añ ba pare baa ma boot la di nga añ. waaw. yéegal ma boot la yaay tere loo bëgg yàlla. waaw fa tey am na. non fa tey am na. yéen kat ngeen jël matelas yu baax yi teg ko seen néeg daal di ñuy tegal matelas yi sama yaram bi yëpp a ngi metti. waa xoolal xaaral mu ñëw wut solution xaaral. Fallou Thiam. Fallou Thiam. Fallou Thiam. Fallou Thiam xool ma yow laay waxal. yow nee nga nii nga nar a dëkkee ak ma dama teg gàcce xoolal sama xarit bee nee ñëw fi mu tëdd matelas bu bon boobu noonu mu ngi ne tëdd fee ne di waññaaru rek. mon cœur. kon néeg bee kenn tëdd fa. lan mooy kenn tëdd foofu bu ma amee samay gat fan la ñuy tëdd. toogal léegi ma régler situation bi. bàyyi kaay toog léegi ma gérer situation bi. xoolal gaawal. xaaral ma woo waay. xaw ma nag dem mais li jënd ko léegi. léegi bàyyi ma woo waay MT confort. ñu indil ko mbatlaa bu baax mbatlaa bu nooy mbatlaa bu confortable comme maag yow mbatlaa bi ñuy tëdd. li ngay wax ni yëpp amul ma benn njëriñ woowal waa MT confort nga commandé matelas bi mu ñëw sama xarit bee ba bës sa nelawoon.
toogal léegi ma situation bi xaar sama jabar mere na waruma mere. yow moo xam ne day daw. waa MT Confort léegi. yow war a woo waa MT Confort toog fii di yéexatu loo yéexatu. si numéro gi nii xam nga moo ci si léegi. MT Confort mat laa bëggoon rek mooy bi ngeen di gaaraat 10 ans bu nooy bi nga xamante ni du jël matt waaw tam am double face boobu la nag indil leen ma ko léegi balaa sama kër di toj ñu ngi ñëw waaye yéen a wóor maa leen di xaar. yéen a wóor seen mbalaaw a dëgër te baax soo leen si nekkoon rek mu ñaaw ci kanam merci. yaa te indil naa la mbat laa. li mooy am jàmm am sama xol seet na. xoolal waa MT Confort laa woo léegi ñu indi ma mbat laa vite fait bien fait. kon sama gan gi tey jii dina tëdd Confort. boo bëggee sax man mën naa ko la. yee waaye bàyyi nga ne duma la ci bàyyi. kon nañ def.